li tax ma ne leen gàcce général man damay jàngale man dama la ma am sar mu wax samay façon de faire laa wax. bu ma leen gàcce général ñoom ñëpp xam nañ fi xel dem. te nag pourtant gàcce général la de. mais mënoon naa koo bañ a wax. gàcce général la seen plateau boobu. bu xoolee sax amuti vie kenn nekkatu fa. ñoom ñuy wax ñëpp dañuy sëgg. parce que gàcce général la dañoo waroon a changer seen plateau boobu te bàyyi. ko rek di wax leen waaw. waaw léegi nag man buuba wax dëgg yàlla buuba du ma ko wax dara. lu tax waaw non non billaay buuba du sax dara mais man buuba yàlla dafa def bu dee téeméeri yoon li ma toog seetaan buuba nduur ci télé mat na ko. teema quoi te nit boo ko yàggee déglu xam nga da wax gars yi na leen Sonko bu sëqtee sax xam naa li muy wax xam nga lu tax yàgg a déglu. nit booy wéet yow kenn di ko déglu bu yàggee da ngay mel ne da ngay nekk ngay dem ba nga koy xam man Sonko bu lu mu xam naa la ca gannaaw wax ja bu nduur dama ko xam naa ne wallaay nag li ma wax nii sérieusement bu ma neexoon fayu sax li ma wax quoi mais jàpp naa nit ko honnête la te gëm naa ne bis dina ñëw ñu dee ci combat bi waaw man gëm naa lu buuba bu yàgg mas naa koo gis mu defoon fi am mouvement boobu ay Sonko yi yëpp xëy 2STV la ko ñëwee di ko fa wax yàgg naa ko topp comprendre mais man dama ko gis xuloo xam naa nag xuloo moom mënu ko xuloo moom maa yaakaar ne bu amatee ko tooñ damaa war a wol ma xul ko quoi parce que moom mënut a xuloo mooy gën a sonn ki muy xuloo parce que du nit kuy xuloo quoi moo koy ñaan nag affaire xuloo yi moom na ci génne boppam daal. bu dee Ahmed baayam la daanaka lu mu mën a muñal baayam na ko mën a muñal Ahmed daal. boo ko xam nga boo ko waxee nag te léegi lëmm nga wax. déedéet doon na dem jënd gura dem wër ba gis ko ne ko jéggal ma tooñ mu jeex. réew mi daa am ñoo xam ne loolu la leen yàlla jox ci réew mi waaw seen i at ak seen juddoog seen i jaar ak kiñ doon daanaka di xulóog ñun daal boo ko defee yow yaa fi des rek waaye Ahmed moom dëgg yàlla at yim dund ci réew mi ak ni toll ci réew mi boo dee gone di jéem a sànnanteeg muy wax jëru ko daal ba yegg fenn fi. est-ce que wax ji man de rafetlu ma loolu bu dee man tamit. dëgg la may attaqué seen télé bi bari na waaye seen télé bi nag dañuy attaqué koo xam ne aw ma dul moom de te fonk mu dul moom muy Ousmane Sonko dañ koy jéem a yàq di ko jéem a karkaral man nangu naa ligne éditoriale. nangu naa ko boo demee ay CNN ngeen di télé yi nekk am da ngay gis télé boo xam ne kii télé démocrate yi la kii télé libéraux yi la dañuy propagande. mais xalal moo ci amut. sos ak fen booy waxal vite quoi. bu la neexee nag vérité bi nga génne ci loolu neex yow sa côté ngay défendre mais di sosal nit ak di fenal man loolu du ma ko nangu sunu xuloo maag TFM day doog a tàmbali moom maag buuba nag duñ xuloo moom ndax man jàpp na ne du ma ko wax dara man lu ko naqari soobee yàlla waaye sama xuloog TFM moom du dakk parce que tant que ñoom ñi ngi fabriqué ay massage di ko dow ci kaw Sonko man itam danaa ko riposté wu fu mu ma fekk nag ma fekkoon may julli bu ma sëlmee rek bu soobee yàlla jublu ci man noonu laay doxee. mais fan yii da nga waxoon ci assemblée nationale ba neewoon nga foofu dañuy am na. ma ne nu bëggoon taxawee. dama ne loolu mooy am. léegi Bouba Ndour dafa am def benn erreur bu dee lu mu wax suma jëm nag ay boxaaba loolu gawul. man mën naa nekk boxaaba loolu am benn problème man li ma doon xam naa ko. te yàlla suñ borom xam na ko li ma nit jàppee moom loolu amaluma njëriñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii may wax am na ñu ko jàppee dof. am na ñu ko jàppee boxaaba. am nañu ko jàppee lu ne lu ñaaw boo ko seetoon am nañu ko jàppee yonent bi téwéri ko bind ciy livre Cheikh na Ahmada Tidiane mii am nañu ko jàppee dof am nañu ko jàppee imposteur am nañu ko jàppee lu ne bind ciy livre di ko bind liñ ma jàppee loolu amul solo li ma doon looloo mañ amal ngi comprendre nga yooyu ay caricature la bu dee ay noonu nga wax Sonko moo tax ngay rectifié wu man Sonko du ma ko wax lu may rectifié wu man xam nga lan laay ratifié wu nga ma ko mu naqari ma mooy ma ñëw jël engagement ci wetu Sonko nga jàpp ma koy jëw wala nga jàpp ma ko yàqal wala nga jàpp may wax ci kaw di wax ci suuf loolu Sénégal gépp xam nañ ne man du ma genre yooyu man bu mu nee ànduma ak Sonko ànduma ak moom lu ma wax rek ba ma ko ànd groupe moom laa ko wax te kama àndal laa doon défendre di ko wax li koy wax man noonu laa mel man béjjënub jaa ñayu xara voilà mais bi ma àndee ak Sonko mu doy ma mu convaincre ma ñëw ne ko ci yow laa ko nit du ma bett ci nit
wala lu wéttaliku may wax Sonko lu ñaaw wala di ko def bu dee nag diw ba mu àndagut ak diw waxoon na ko nangam Seydina Omar ibnu Xattaab ba mu àndagut ak yonent bi rey na jullit bari ñën na sax ba ne moom tey day rey yonent bi salaay salaam yaakaar naa man àggaguma woon jéem ay Sonko te xëy na ànd ak yonent bi salaay salaam te teewut kenn mënu ko ci yoon wi Xaalid ibn Walid am na xe boo xamante ne daanaka sëñ bi la naqare yonent bi lépp moo def lam rey Xaalid ibn Walid lim rey ci jullit kenn reyu ko te mujj na nekk ñëwaat jullit ñi nekkaatub général xaw di gañay guerre kon jàpp naa ne ay dangaa wax Sonko nangam man lu ma wax Sonko àndu baag moom rek loolu engagé wu ma waaye bu sobee yàlla sax baara dafa ànd ak nit wala am naa sama kóllëre nee naa maanaam ànd na ma ak nit ba noppi di ko yàq baa ma di ko jëw loolu du man gor su weex tàll la wallahi bu dee ñëwoon baa dee dal ci kaw Sonko ci sama kaw wallahi man nit koo te ku ma àndal na laa mel ci yow moo tax gaaw ma dugg ci mbir buuba damaa xam ne li ma doon na ko dal mooy Sonko ni dëkk bii di wax dëgg di bindi livre di théorie loo xamante ne moo amal njari Sénégal ma nekk naa non xam nga boo àndeek moom man Abdoulaye Wade gi ma àndaloon teema lii teema laa buuba ñaar yooyu la quoi loolu damaa téyewu man xam lan laa doon bañ man fa ma woon xam lu ma fa yàggal ànd ak Abdoulaye Wade mu daanu ñu tëj boomam Abdoulaye Wade màggat ma xëy bàyyi ko na maa ngi toppi keneen du ma ko def looloo ma yéex a ñëwal ci combat bii man dama nit koo xam ne su ma xasee ba jàpp caaxaan bàyyiloowu ma dégg nga waaye buuba maa ngi koy wax ne ko man awma lu may rectifier suñ ko ci boppam boo ñëwoon ko Cheikh Bara dala doon jëw dana la waxoo dëgg waaw wallaay la si man ku ma amul soxla awma yow soxla waaye ku ma lu ma xas ba jàpp ko ba nit ku weex tàll la gor su weex tàll la te bu soobee yàlla bu demoon ba Sonko ba te loolu jëru sax ndax nit du wax lu mu bëggut rawatina wér dëkkat waaye bu ñëpp awoon Sonko man duma ko ba wallaay la si mais mbirum coalition fii léegi mi ci lii mu ne maa ngi ci moom xam naa ni Sonko du soppi ko te du soppi ko inchaallah waaw incontournable yooyu soo Cheikh Yérim di wax may seen chef maa drapeau bi incontournable la mooy ñooñu Yérim di wax naan Sonko daa am ay incontournable waaw incompressible yooyu inconditionnel waaw man maay xalifa général inconditionnel lu Sonko yi waaw man léegi nag des lim ne télé bi buuba bul dugg mukk ci àdduna di jéema na télé bi moom kenn jëlu xaalis pour yàq ma déedéet loolu moom boo ci dugg sa télé boobu keroog bi ma naan may mën a fay ci coalition Diomaye la bokk am na keneen ku ma taale tamit kilifa ci seen télé boobu ci coalition Diomaye la bokk te loolu xam ne xamoo ko te man xam na ko loolu yow buuba xamoo ko man xam naa ko Malick Thiandoum ñooñu ak ñoom Daouda Mine bu fekkee accepté nga ñu toog ci télé boobu di ma adressé ne man damaa saaga Diomaye dama koo ñàkk teggin nga di ko digg su ma fayoo waroo wax ak man ñoom nga war a xal parce que dañ maa fenal man du ma saaga Binta Kenicien saaga wu ma Adji Sarr saaga wu ma Macky Sall di saaga Diomaye pour la ma koy saaga ak man damaa dof wala damaa naani sagar bay saaga nit ñi du ma saag kenn man nag su may te ma waxin am naa ko su ma nee ma wax lii na ma koy waxee nag yow yaa dem ci sa dégg moom ne la nga wax la nga wax Diomaye mi ngi koy naqarlu kan la mais du wax li ma wax Diomaye nag koo xoolal ñëpp dañ naan am wax Diomaye moom toog ni télé boobu seen télé boobu Bougane Gueye télé bi mu ko waxee Bougane Gueye musta jaar ci tur Macky Sall ndafa la ko daan ibbu ndafa rek la daan wax xam Sénégal lu ñu war a bay buuba daal xaaral ma yem foofu ma àggale foofu ci buuba bul dugg ci télé boobu ba dara gajaga day encaissé xaalis ñëw plateau boobu di leple di ay bor bu la neexee nga xamoo ko bu la neexee nga ne xam ko ñëpp xam nañ loolu ñeneen ak ñeneen ci sa télé boobu dañuy encaissé di yàq nit ñoom dañoo encaissé woon pour préparer sénégalais yi ci ne Cheikh Bara dafa réew dafa ëppal pour ñu ma reyee ñu ne moo ko def ma yëg ko wax ko boo amee lu la naqare ci li ma wax nag dama wax ak ñi toog foofu di ma wax xam nga ne Cheikh Bara Ndiaye moom ku toog sa télé naan koy jéem a yàq fukki fan ak koor yee mu rek mu nekk ci lixiti kaaf waaye bu génn bu la dóoree boobu mu nga yëg ne dóor na ko man xawma ci lu ngeen ma mën a yàq waaye di wax moom dégg nga sa gaa yooyu nag demal diglu Daouda Mine bu baax nga xam wax kooku defoon na may palaat bi ba libéré ma bu yàgg pour ñu lekk ñi sal ma pexe du ma ko nangu
Malick Thiandoum noonu indi Tunkara Cheikh Bara kaddu yi te ba fii may wax ak yow TFM duñ te kaddu yi te duñ ci kaddu yi rek la ñuy wax kaddu yi parce que waxuma dara ki ma wax dara mooy Mimi Touré moo leen neexal ne leen na attaque leen ko. duñ ñemewuñoo wax Cheikh Bara dafa nangam Mimi Touré ñemewuñoo wax li ma wax parce que waxuma dara ñi bëgg maa jàpp di ngawtee bu mu génnee li damay wax. voilà loolu laa am lu may wax bi ci des na mooy man loolu laa tënke fii ci lox bi président de la république gënut benn Sénégalais loolu na leer amul benn privilège bu constitution wala loi wala article jox président de la république ngir màggal jëmmam wala defe na daa gën kenn su fekkente ne avantage yi ñu jox muy yéeg ci tey bii di dem ñu téye nit ñi doon engagé wu doon mbindaanum nit ñi looloo tax ñu jàpp ne war naa mën a gaaw dem parce que sunu mbindaan la dañ koo yónni kon noo ko war a may mu dem kooku soxla nit ñi muy doxee looloo tax ñu may ko muy dem mais du jëm ji moo rëy moo tax ñu koy may mu dem loolu il faut ñu xam ko jomaay ku mu fekk ci tëli bi ñu ne la wàccal soxlay doomu aadama yi askanu Sénégal yi muy doxale askan wi rëyaayu askan wi moo tax ñu koy may mais du rëyaayu jëmmam bu dee day bind ñu koy déglu bu dee fu mu mën a dem ñu màggal parce que ba mu demee Màkka ñu ubbi Kaaba gi ñu ko gël xam nga lu tax. dañ ko ni kii la askanu Sénégal tabb askan wi lañ ko dal de bis buñ xëyoon na ko teggi na bu demee duñ ubbi jumaay Kaaba gi Sonko mi dem na fa ubbi wuñ Kaaba gi mais nañ ko fal nañ ko wayal ñun Sénégal ba ne Sonko ñu fal tabb ba finalisé ko ci këyit bu demee ca Kaaba ga dañ koy ubbi luñ ko jëmmam bu tudd ñu xor Njaay bu toon Galaye Jaw bu tuddee Sonko bu tuddee Jomaay nu mu mën tudd kii la Sénégal jiital ñu tijji ko ndax sénégalais yi Sénégal il faut ñu ba fàtte ne fii kenn màggu fi ñun ñëpp ñu bokk fu ñu juddoo ñoo bokk nu ñu juddoo ñoo bokk nu ñuy exercer suñu dund ñoo bokk nuy deewee ñoo bokk fu ñuy suul dégg nga président li ñëppi lekk lay lekk li ñëppi naan lay naan fi ñëppi tëdd lay tëdd ay soxna la yor ak i doom ak baay ak ndey di bëgg xaalis di mer di tiit di gëmmentu di sonn di feebar di faju kenn du dara ba ngeen nekk fi màggalal diw ni ngay waxee ci diw màggalal diw gis nga ñun màggal doomi aadama ngeen war a woot ñu màggal ko bu amee benn institution bu jar toog ci télé di woote ñu jox ko respect institution boobu ab sénégalais la bu ñu demee bay sàkk président de la république li may wax ñor na ma lool bu ñu demee bay sàkk président de la république cela veut dire que aw askan ñoo fi nekk soxla woo ko soxla askan wi moo tax ñu sàkk président de la république soxla askan wi moo tax ñu sàkk privilège président di am soxla askan wi moo tax ñu sàkk ministre soxla askan wi moo tax ñu sàkk député soxla askan wi moo tax ñu formé juge bu askan wi bu ñu fi nekkutoon lii ma tudd nii kenn du fi am kon askan wi ñoo fi am fii nag liñ fi bëgg a def dafa yomb jël président de la république defe ne moom bu ko neex dem ci askan wi wax leen lu ko neex nax leen nax yu leer naññi ba noppi ne askan wi buñ naxtu parce que moom président la bu dee président la daa màgg lu muy nax ci lu muy naxe nan waxante ko witoo bu fekkee président de la république dafa am dayoo rëy bu kenn amut mi noonu jomb nag moom di wax lu mu dul na président moom kon dafa kawe moom dafa rëy institution la na rus nag xale yi di ko par na rus nag taxaw ci pénc ne lii lay def xëy suba na defu ko na xëy suba taxaw tudde nit doom tuddewaat nit doom taxaw ci pénc mi nangootoo tudd aw turam naan day xultu bu dee da nga rëy président de la république nga jombal la sa bopp fii kenn rëyu fi yàlla doo nga fi rëy ak i jaamam te ñëpp ay jaami suñ borom lañ man kenn su sama bët man sëñ Tuubaa ma jàngal nit ñuy fukke doomu aadama kenn mënta bon ba ma ñàkk la fonk kenn mënta rëy ba ma teg cër bu dul cërub doomu aadama nan arrêté ci télé yi respecte président ku ne mën na koo doon ci ñun na respecté sénégalais yi respecté promesse yi ñuy jox sénégalais yi nan respecté li ñuy diggeeg sénégalais yi ànd ak say nawle ñu lay xeexal ba dee ñu rob leen ci bàmmeel yi ñu dem ci kaso ya nga ne lii laay def bind ko këyit na mi ngi nii jox la ko nga jël këyit wa di nëb wax leneen ba noppi koy wax nga naan respecté loolu man woote naa sénégalais yi nañ ko arrêté bu amee kenn ko respecté sénégalais yi ku leen war a respecté président de la république la parce que ñun ñoo fex ba mu toog fi mu toog bu yoree big ñoo ko jox bu yoree décret ñoo ko jox bu duggee palais bi ñoo ko fa dugal mook te fukki naw ma fa bëggoon a dugg sénégalais yi tànn dugal ko fa kon moom moo war a toog di tiit est-ce que maa ngi respecté sénégalais yi est-ce que sénégalais yi ma leen digoon maa nga ca est-ce que sénégalais yi mereñ ma wala merewuñ ma mais wërta toog di xool ba sénégalais yi respecté nañ ko wala respecté wuñu ko
amul sens. 18 millions sénégalais ñëpp mënuñoo bokk respecté kenn nit sëñ Mountakha mii nañu ko respecté wut te jotewut ak kenn dara sëñ Mbaye Sy Mansour am nañu ko respecté wut Yaasar Thiandoum kii ci jàng bi am ñu ko respecté wut alxuraan ji am nañu ko respecté wut ci réew ñii jumaa Tuubaa ji am nañu ko respecté wut doo fi génne lenn lu ñëpp respecté amu fi pour lan ñu koy wutal président yàlla ñëpp dañu ko respecté ci réew mi man xam naa ñu gëm yàlla xam naa ñoo xam ne gëmuñ yàlla ñu ngi ci internet bi dañoo wax ñu naan sax respecté leen yàlla waaye nan ay te yooyu waay di jay ab président di ko mel ne dafa wuteeg nun te bu xëyee li ñëpp xëyee donc léegi matt ci mburu mi naan ci gi songu sa bureau yor big di liggéey ba ngoon jot lu ko wutale police bii ci kaw mbedd mi taxaw digg naaj bi di servir réew ba jant so ah lan moo ko wutaleeg fonctionnaire ca port ba xool pour bañ garab yu bon wala dorog dugg fi yàq askan wi yéen ci port bi yor yi rapport am dind lan moo ko wutal juge bi toog ci bureau di àtte kan moo def président ab lu spécial loo xam ne buñ ko téye dañoo wax sallallahu alayhi wa sallam kan mooy président nan arrêté yooyu waay man nag bëgguma manqué kenn respect su ñu insister ci respecter président dinaa taxaw nan insulte sa xel mi li foowee sam xel Diomaye na jël kàddu yu daawam waxaat ko kàddu yi rek na taxaw ci pénc bi mën a jubal jubbanti na ne bala gi ne maa ngi bale sàcc du ko waxati na respecté akanu Sénégal man de lii laa koy woo bu dee Baara Ndiaye mii nag du rek ñàkkut respect kenn du ñàkk respect président du ñàkk respect benn ministre bu Macky Sall mosuma ko ñàkk respect wala amaj kenn laa sul manqué respect man. waaye coalition ba nag sonal na ci Maïmouna Ndour Faye. da cee bokk di ko nëbb man li ma bañ mooy li ñuy def ñoom tëju seenu néeg bokk di encaissé bokk ci yëf yi di réunion ba noppi bu génnee nag journaliste lañ doon naxee nit ñi loolu laay bañ ci la bokk. billaay dina mas a mitini. ba nga wax ci ay Maïmouna dina mas a mitini. dina mitinal Diomaye man maa ko wax fi muy encaissé di wuti nit di massifier di def lépp. ah bon maa ko wax man maa la ko wax. waaye nga tudd xeexam ba tamit dara xaw ma lan ak lan. loolu it est-ce que jël na ko. xeexam ban. guddi ga ka ko dogale woon am na. non loolu amul solo moo ma attaqué ma man xam nga ku dóor rek damay dóor boo jàllee jàll naa. may mën a boo ko fi tudd doon awma ci moom soxla. waaye nag bis bu ñëwee di kuppaloo Sonko ma wax ko de. te billaay réew mi bala fee nit a tëral lu ma dig. baax na samay doon laa yor de. man nañu root guddi waaye man maa gis guddi ma nit. waaw mais Cheikh bi foofu la ñuy daanale léegi digge yi bu dee diggee woon ngeen justice pour les martyrs diggee woon reddition des comptes. diggee woon yooyu yëpp ngeen indi. mu mel ni lu tàggatémbe. waaw nees amati ci espoir. waaw. lan moo ko nar a faj. ñu war woo président mu respecté ay engagement am. woo président mu respecté ay parole woo président mu respecté martyram yooyu dee ngir bëggoon ak soppiku woo président ngir mu respecté 2000 détenus yi nga xam ne Rebeuss lañ tëddoon sàccuñu fenuñu la leen fa yóbbu woon mooy xeex ngir seen réew am changement boobu Diomaye Faye fa taxaw tàllal loxoom ne na ko engagé wu te ba mu ko jëleeg léegi yaa ngi nii ne nga gisoo ko nañ ko woo mu respecté ko pare looluy dëgg waaye di wër télé di propagande loo nit ñi naan nañ respecté président nañ respecté président na respecté nit ñi maa ngi tàng xawaay nañ respecté nit ñi ñun Pastef li ñu daj dee ci àll bi wallaahi koorug daaw soo sëñ bi man kor fukki at ak nangam fukki fan ak yu mujj yi la may fatu nekk ci samay mbir defe woon na ne àdduna lu ma jaral génn sama kër gi amut dama ko daan wax dégg nga man nekk ci àllum Louga bi sama dugg fa àllum njaareem dem ba Daaru si ñu dóor ma fay fetal lépp ngir bëgg ba si Diomaye falu ci palais bi sëñ bi diggante daaw ak ren nga bëgg naan kooku rek respecté woo man mii maa ko respecté biñ koy wax yi mënoo toog ak Biden maa ko doon weddi biñ koy wooyee xuus maa ñàpp maa doon weddi biñ koy jël di tegi wax naan xool leen ni muy waxee maa ko doon weddi bi ñu ne yére yi maa ko doon weddi man mii maa ko respecté waaye dama koy laaj moom est-ce que respecté na ma moom. xam nga ñàkk respect fu tàmbalee. lu tax par gi ñu tàmbali. mu woo waa Pastef woo coordonnateur yi ñu ne déet mu woo maire yi ñu ne déet mu woo député yi bi mu woowee waa Diomaye président ba toog ak moom
xam nga am na li mu bëgg. léegi comme woowaat après. bi mu woo Diomaye président bi mu demee ba toog ak waa Diomaye président ci koor gi. bi mu demee ba woo Pastef woote nga xam nangu nañ ne Diomaye mi ngi dal politiciens yi mu jékki-jékki dal ñi mu bëgg a dalal nag. lu tax dalalaatul keneen dégg nga ko ndogoo ji pale ginnaaw waa kër Diomaye. waa léegi ñim njëkk a woo ñëpp maanaam loolooy manque de respect nag. mooy muuroo woo ay député yoo xam ne askan wi fal ñoo leen fal jox député yi sax doole ñu la joxut. président dañ ko naan yaay gardien de la constitution mais dama ne bu dee constitution bee ko wax constitution bi nax na ko na constitution boo xam ne mënoo caa def mënoo caa dindi nga laa yaa koy garder woo guy garder da ngaa mën a tëj di tijji député yi ñooy mën a def ci constitution dara 99 député lu ñu def ci constitution bi mu dugg ci luñ ci génne mu génn ci Diomaye nu ko waaw nga woo ay député fekk soxla woo leen sax de li ngeen di wax ñorul la sax mais da nga leen seulement ñii jógee Tamba ñii jógee fu ne président nu yaakaar ne lu am fulla la ñuy si fekk da nga leen di manipuler di leen nax da nga leen di nax bi nga paree nga sànni fële dem jël ñoom Mimi Touré nag kontaan nag bi nga waxee ak ñoom nag après affaire ndogo nag jeex na parce que def nga li nga bëggoon a def bi nga paree ñi ngi njëkkoon a dalal waroon nga leen a bal àq quoi ne leen dama doon sëlmoo man léeg-léeg nga ñëw ci kër as ndaw ngay seet ñemee woo koo laaj nga laaj dina ana diw fekk rek ji ngay xoolee loolu na ngay am léeg-léeg waaw fii ne bi mu woo ñooñu ñëpp da doon lel pour ma toog ak waa kër Diomaye képp lu tax bi mu toogee ak ñoom bi ko woote woon yooyu man laay xool ne lii du respect waa Pastef li nga taxaw jël sa micro leen dañ leen a sax bu doon yéen képp du ma falu yéen a ngi xultu respecté na waa Pastef lu tax néewuñ respecteel président mooy kan moom ba du respecté nit ñi mooy kan yàlla da koo jox daa jóg asamaan wala lan la président du lenn lu dul ku askan wi dajaloo dénk la cër di loo liggéeyloo nga nekk nga war a loo cër boobu askan wi bu amee lenn lu ci dolli ko man xawma ko président sénégalais yii carte d'identité sénégalais yii ñooy def président bu doon président ab ciment la ñoom ñoo ab miir la ñoom ciment bi ko tabax ciment nag bu sakkare ab miir bu sakkare ciment ba ko tabax wa sakkare sénégalais yi ñooy ciment bi président mooy miir bi gën sakkare sénégalais yi mu ko fal bu ñu waree respecté rek moom war nañoo respecté nag. Sonko 2029. bu sobee yàlla yegg ci ak jàmm. xam nga man wax ju. yanu gaa yi ba ca. xam nga daa am benn wax joo xam ne Sonko nee na am na ñu taxaw ci fii waat nañu ne man ba mës a nekk président. waaw ñun mi mee rek mooy li ñuy wax ne leen ne te man di wax nag ne. nekk président terew ma nelaw. waaw waaw ñun terew noo nelaw noonu moom ñu nekk président. rek moo ñu tee nelaw ñun 98% sénégalais yi. Sonko le président de la république Ousmane Sonko mu sol costume ba taxaw nii waat dem ca Diomaye jàkkaaroo moom mu wekki lu wert li wéel ko taaxu ñibbi loolu lañ bëgg na ci loolu la ñuy liggéey comme naqari loolu yàlla dana def comme neex yàlla dana ko def waaw yéeg ak wàcc ak lay fetal ak tëj ak téeg amul lenn fu ngeen mën a aw 2029 Ousmane Sonko mooy doon président Sénégal te Diomaye mii lay wóotu waaw barke Xaadimu Rasuul maa ko wax kenn mënu ci dara Sonko na dund fekke ko Diomaye dund fekke ko nun nu dund fekk nga toog di ko direct inshallah maa la ko wax naan Sonko nga noonu di wàcc jaana ci tapis rouge bi mi ngi noonu conseil constitutionnel bi nuyu ko ma nga toog day dem ci Diomaye ñaan Diomaye mi ngi noonu wekk na wert li wekkal na ko Diomaye ya ngay ñibbi